gàtt laa ci am waaye nag li ma ci mën a leer rek ma leeral ko ñun de suñ lépp maam Cheikh Ibra Fall la maam Cheikh Ibra nag ku tudd sëñ Touba ku tudd maam Cheikh Ibra rek xam nga ni sëñ Touba ndax moom léppam sëñ Touba la ko joxoon ndigal rek la doon jëfee ñi fi nekkoon ñëwoon fa doon jàng alxuraan ak di jàng xam-xam moom ba mu dikkee dafa futtiku di liggéey ndax xam na ne liggéey rek moo fi maye dara ma ña doon jàng ñëpp dañoo mujj futtiku tëkk seen digg topp maam Cheikh Ibra Fall moom xam ne li fi maye dara mooy liggéey ñu dem liggéeyal sëñ Touba waaye bu njëkk kat bi maam Cheikh Ibra ñëwagul booba ñi nga ànd ak sëñ Touba waaye xam-xam lañ àndoon ak moom akum njàng xam-xam beneen sëñ Touba lañ doon jël ak njàng ma waaye bi maam Cheikh Ibra Fall dikkee nag leen xamal ne liggéey mooy maye dara waaye waxu leen ko da koo jëfe ñoom ñu xool ko roy ko sëñ Touba xamal leen ne lu fi waay bëgg de te bëgg ko am da ngay mel ni Cheikh Ibra mii moo waral nag ñoom ñëpp ñu dem futtiku baatub jébbulu xamuñu ko woon bi maam Cheikh Ibra dikkee lañ xam baatub jébbulu loolu lan jàng ak la njàng ma bari lépp baatum jébbulu moom bi maam Cheikh Ibra Fall dikkee la ko gaa yu baax yooyu yëpp da ko xam ñu doog a ñëw nag jaayante jël seen bopp jox ko Serigne Touba jébbulu bu murit nag mooy jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko loo tax la maam Cheikh Ibra ne loolu de doom ku ko wax moomatoo sa bopp yaa ko néew a yem ne ab néew day du nekk ngay sang ndox mu tàng yi may tuur wala paaka yi may jam wala naaju tàng yi may tëral nee na daal ki la moom yow gën a am néew nga ki la moom rek mooy seet nu mu lay def nee na ab taalibe bi nii lay mel ku munta mel nii nag doon ab taalibe bi maam Cheikh Ibra nag ci loolu la tënkoon ci njabootam ba kii ñuy bëgg a defaloo cant tey muy Baye Cheikh Ndaw ci loolu la nekkoon man day daanaa ànd ak moom ñuy dugg ci marché yi lu ne mu di ko defanteeg nit daanañ romb nit koo koy bëgg a dem mu ne ko diw kaay mu taxaw mu ne ko yow day yaa ngi ñàkk sa xaalis di dem rek di weex luy dem rek waaye boo ma fekkee àngal gumba day li ne ci yow danaa ko dindi kooku ne tekk mu ne ko li nga yor sa poos nag bëriwul 3 téeméer rek nga yor jox ma ko sax far ma faj la benn yoon keroog kooku daal yëkkati 3 téeméer jox ko sama kanam ñu sànni ko ci tengaade bi ndax booba man maa yor tengaade bi ba mu ko joxee ba mu ko sànni ci tengaade bi la ne ko yow day nangam taan naa faj la waaje keroog dafa rëccile keroog la wax ne bi ma rëccilee laa yëg ne li newoon ci man ci jàngoro lépp saafaraw na kooka maa ngi gisanteeg moom ak ñeneen ndax dafa am loo xam ne nit ki mënu ko wax ci boppam waaye Baye Cheikh Ndaw daal Baye Cheikh Ndawam Sëñ Tuubaa la ak maam Cheikh Ibra Fall kii maa ne Sëñ Tuubaa la ak kii maa ne maam Cheikh Ibra Fall loolu daal laa leen mën a wax ci Baye Cheikh Ndaw dem na Tamba am koo xam ne dafa ñëw mu ruux ko mu xàcc bëgg koo dóor Aliou Ndiaye bàyyu Cheikh Ndiaye mi téye ca loxo ba mu ne ko Aliou de kii dafa waroon a gàttu fan te yor njaboot gu sew sama borom ne bu ma ko ruuxee dana gudd fan loola taxoon ma doon ko ruux waaye gannaaw bugg ko nag bàyyi ko ndax tey jii laa ko ruuxam war a yem keroog kooku ba muy jéggi tali ba la ko oto malien ba yanu ko taf ko ci garab ga ba yére biir yi feeñ ci Tamba waaw maanaam loolu daana am koo xam ne ku munta jariñ ci moom doo mën a nangulam lay wax ndax lislaam nanguwul saaga lislaam dafa bañ saaga te moom yëfam ci loolu la ko làqoo woon moom daan wax loo xam ne day xool sab xol ndax Sëñ Tuubaa moo ne ñeent yii xol bu mu ne borom du dem sawara doo borom sawara la jëm rëy kiñaan soxot ak diis ak rëy soxot kiñaan diis ak rëy ñeent yi Sëñ Tuubaa moo ne xol bu mu ne borom sawara la jëm léegi nag léeg-léeg mu nattu nit bëgg koo dimbale kooku rëy na ci moom tax mu fippu da koy daal di bàyyi ànd na ma ak moom itam ñaari gone yu góor yu doon wutib liggéey ñu daje mu ne ko yow day téeméer doon nga yor sa poos kii montor la yor na ma jox montre bi yow téeméer bi nga yor jox ma ko kii borom montre bi ne ko man sama montre lu tax ma di la ko jox kii yëkk téeméer bi jox ko ba mu ko joxee
mu ne ko da ngeen mu ne ko nag kaay leen mu ne ko da ngeen wutoon liggéey ñu dàq leen waaye bu subaa dellu yow mi ma jox téere boo sowee boo demee daan la jël kooka ba ca xëy ca suba ga la dem ñu jël ko mu fekk ñu ci rond point Colobane ba mu ñu fekk ci rond point Colobane ba jëkkati juróomi dërëm jox ko sama baay dana ko kaay yow de jël nañ la bu defee ne xàmmiwuma la de waaye sa waa ji de dana faatu waaye yaa koy saraxal demal jaayi fëgg jaay mu dem jël balu fëgg jaay di ko jaay ba mu teppee balu fëgg jaay ba gis ca jaget kiwir bu rafet mu ne na ko denc pour bu sedd bi ñëwee mu di ko sol bi muy jaay di jaay ba takkusaan am ku ñëw ne ko yow de sa xarit ba faatu na mu daal di benn waaye ñëw fu mu jaay ko lóoba mbum moomee ba mu demee ba mu lambee poose fekk ca xaalisu marque ba mu ko wecc ko jamono yi muy ñeent fukki junni ca la saraxale xaritam boobee ndax ca la ko jëndee la nag ak yëpp saraxal ko ca lii itam teg naa si ak yeneen yoo xam ne nit daana ñëw am na koo xam ne ci njëriñ yaayam dafa la fa ñoon fenn fu ne mu dem fa benn suba teel mu ñëw fekk ma ca garab gi ma toog mu ne ma Baye Cheikh laa soxla ma ñëw ne ko sëñ bi de am na ku lay seet mu ne ma na ñëw ma bëgg génn mu ne ma toogal ma toog mu yëkkati ñaar fukk jox ko mu ne ko yow de sa doom ji la fañ ji moo la tax a jóg mu ne ko waaw mu ne ko da ngaa mujj ci man nag soxna si ci bu ci yor la soxna si ne demal ci Baye Cheikh Ndaw yow mali nga mujjee weexal nga fa ñaar fukki junni waaye gis nga kii sungu fak reen faju ko baayam soxla woon nga bañ moo téye tànkam yii loolu nag boo ñëwut ci man doo ko xam demal nga xotti ay yére jëndub gàtt boo demee nga fekk baayam fa mu ne nga sukk sa ñaari wetuwam tuub jéggulu mu jéggal la kooka mi ngi doxi soxlaam am na koo xam ne fii mi ngi Grand Dakar man ndaw caam ma nga dëkk ngaay ma daw dafa sëy ak soxnaam ñaar fukki at amul doom mu ñëw ma ndaw caam toog mu ne ko sa soxna si day jox naa ko doom ju góor waaye bu juddoo nag ma nga tudde sa soxna seeroot ne jox naa ko doom ju waaye bu juddoo nag ma nga tudde sama baay lañ ko tudde Cheikh Ndaw la tôlier la mi ngi fii Grand Dakar ma ndaw caam ay baayam ma ndaw caam waaw Cheikh Caam la tudd mi ngi Grand Dakar tôlier la bu déggee lii may wax ci télé bi dana man ndaw caamee mooy waajuram lii sama baay moom la kii yaayam booba yàgg na ak baayam tamul doom mu defal ko loolu ak yeneen yoo xam ne mënu su ko wax ci télé njabootu Sëñ Tuubaa gi itam daa nekkoon ak ñoom benn dem na sëñ Saaliwu yendoo ko ba ngoon jot mu woo góor a jéey mi ngi may dégg ne ko na nga ko yóbbu ba njëriñ te ba nee na la ñaanal ba ko góor a yóbbu ba njëriñ da koo ñaanal waaye ci xeeti keeftaa tombe la ko ñaanale ba mu ko ñaanale ba mu dikkee ba góor dikkee ne suñ Saali ne ko dem nga bu sàllaa dégg nga ba ñëw sàllaa lam lax doo ko nettali waaw sëñ Abdou Khadir itam danaan wax ne kii maa ne Sëñ Tuubaa la wàllu yu nëbbutu la sëñ Abdou Khadir Mbàkke moom Sëñ Tuubaa danaan wax ne Baye Cheikh Ndaw wàllu yu nëbbutu la sëñ Fallou itam dañoo jaxasoo woon lool moo tax bi maam Babacar Ndaw nelawee sama baay nekku fi da sëñ Fall dañ ne waaw xalaas waaye nañ ma ko indil fii maay taaw man mi maay taaw sëñ Falloo ko denc bi laa sama baay laata ñëw sëñ Fallu Mbàkke ko denc boo ko laajee Baye Bara Ndaw mi nga xam ne tey jii yàlla na fi yàgg te wér moo fi nekkal maam Babacar Ndaw maa ngi koy siyaare di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. njabootu maam Cheikh Ibra Fall itam ñëpp la jaxasool ñëpp la jaxasool rawatina nag sëñ Asan sama turandoo waaw sama turandoo moom dañoo jaxasoo woon lool ndax fu sama baay am daara muy buleel jaxaaw bolog noor ba maleem ba sañcu maleem fu sama baay am daara sëñ Asan Fall ñëw na fa ne ko baay naar bi nag mu ne ko bu doon juróom at da nga ko téye kër Cheikh Ibra kenn mënut a tee nga nekk xalifa waaw loolu moom sama baay wax na ko sëñ Asan ba tàyyi mu ne ko bu doon juróom at da nga ko téye kër Cheikh Ibra Fall yónni na ma ndax dama ne moom dafa may jox sëñ Asan pour ma dem ca daara ja ma takk samay bagage yëpp teg bi ma xëyee bi mu ñëwee toog ab diir mu ne ma may ma tuuti wàcc fi yére te nga may ma wàcc ko fi yére ya toog tuuti mu ne mu yónnee sama yaay ne ko ñëwal jël yére yi ma ñëw mu jël yére yi
mu ñëw ma ñëw ne la nga doon wax nag mu ne ma far ko bàyyi ndax boobu amatul ku muy yónni amatul ku koy bindal man maa koy bindal maa koy doxal yónni ni buy demit man lay àndal waaye nag baatin dugg ci léeg-léeg mu yëkkati juróom-ñetti téeméer ak goro suukar jox ma ne ma yotu Sëñ Asan su ma ñëwee ba jox ko Sëñ Asan dina jàpp sama loxo dama ma ci ba ci néegu biiram mu tëjoog man yenn fa ak man ba ngoon jot mu da ko génn bu génnee bu toogee ci bilan bi rek ma daw daal di ñibbi ba ma ñëwee ne mu ne ma loo fa doon def ma ne ko a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lënd bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muhammadin damaa dem mu téye ma fi may daanee rek Aliou Diop ak seen kaay wu sëriñ bi ma bëgg a dem mu ne ma déedéet kaa ñu ànd keroog maa ngi moom ñoo ànd fa ma tëjoon ci néegam boobee fa la ñu tëju mook sama baay ak man mii sama baay sëñ Asan ak man mii ak sun borom xëy na sama gàttum xel ak maanaam sama ñàkk a mën a jàpp ne seen waxtaan maa ngi koy dégg bu baax waaye booba gone laa amuma xelam nekk fay bind ak wala may arrêté ak yooyu waaye li ëpp ci ñi doon xeex Badar ci kër maam Cheikh Fall lëppe waaw ñi doon xeex Badar ñi ca ëpp ci kër maam Cheikh Fall lañ nekk ndax dañuy tudd ay tur ndax keroog dégg naa ko maanaam ko ana fu la xeej ba fañ la jamoon xeej ba mu ne ko Abdou Sakkoor de moom xacc ba mu yoroon cal la meeru suuf sa moo def noonu bëtam yi moo ko def noonu ca Badar moo ko def noonu sëñ Baara Ndiaye ñooñu bari ak yu bari yoo xam ne maanaam tur na leen tudd ñu ngi tudd seeni tur waaye mënumaa jàpp ñëpp waaye li ma mën a wax daal mooy ñi ëpp ci kër maam Cheikh Ibra Fall ci ñi neewoon Badar ci lañ bokk. bu nu masaa ñëw Dakar mu nekk fi ay fan dañuy génne xaalis bi ñu wàññi ko. bu ñu wàññi xaalis bi boo koy wàññi man damay jaaxle ndax day boole fukk ak juróom ak ñaar dërëm ak yooyu ma ne waaw ma ne kon de sama baay mii xam naa ne cilmaxa gii ñuy wax day dëgg ndax xaalis yii muy def nii def ko ñetti jóor xam naa ne kon li ñuy wax dëgg la ndax bu fekkoon ne koy gis la kon dana ber juróom yi fukki dërëm yi ber ñaar fukki ber juróom yi bi ma wax loolu rek mu ne ma sërif ma ne ko faal mu ne ma xam nga lii lu ma jubloo ma ne ko déedéet mu ne ma gis nga ñetti saam yii bii ma ber nii du ma ko joxe addiya du ma ko lekk du ma ko jox sama njaboot waaw mu ne ma ñetti saam yi mu ne ma bii ma ber du ma ko lekk du ma ko joxe addiya ndax man Cheikh Ibra bu ma koy jox lu leew laa koy jox lii ma jukki nag dafa lewul moo tax ma jukki ko waaye loola ña ko daan sàcc tey man xam naa ne am na ñu ci bari ñoo xam ne doonatuñ dara ña ko daan jël ñëpp doonatuñ dara jëmm la joo xam ne itam man yàlla sama borom dafa ma dimbale woon ba daawu ma ko jëlal dara soxla wu ma woon ci alal ji lu muy bari daawu ma ci jël dara bu reer ma saa jot damay jox fukki dërëm ma dem ci dibiteeri ba fukki dërëm ci dibiteeri laa ñu daggal ma fukki dërëm waaw fukki dërëm waaw booba gasel juróomi dërëm waaw booba gasel juróomi dërëm la jar fukki dërëm ñu daggal ma lakkal ma reer ba rek naan gasel fukki juróomi dërëm bu dajalee loolo addiyaam danaan wax ca jullikaay ba ne maay ëppale maay njëkk matal ker ba suñu lay far ndar ñëwee toog xalifa ca saasa la daal di sumi mbubbam ba oto ak junniy birig joxe ko addiya daa ne lu fa nekkat Cheikh Ibra ko moom ana bis tam sëñ Mudu Saafaal nekk ci kër googu ci kër Cheikh ñu amoon fu nu waroon a dem essence téye leen kere ba mu ñëwee ba tolloo ko sëñ andi Moodu Mbenda gi daa ne Moussa Caam mu ne ko Faal ndaw mu ne ko dama wutal ma ñaari paan ñu wut ñaari paan mu wiide essence ba mu set ñu yaari koy def ci paan di ko jox ko suñ Moodu Saafaal oto boobu ker dañ koo puus ba ca kër ga mu ne sama oto kat du am ndox
sëñ Mourou Safal mii otom di ñàkkum ndox may dawal sama oto kon loolu itam jàngat ak taalibe la kon Assane Ndaw wërta seetaan surtout sëñ Mourou Safal wala surtout maam Cheikh Ibra Fall di ñàkk dara mu di ko seetaan kon loolu lépp ab tegtal la taalib bu ne itam war naa mën a tënku ci loolu ndax ne boo nee gëm naa maam Cheikh Ibra Fall du caagi ne rek ngay soli yére wala nga sëqal sa bopp bi wala nga sol ay njaxasaane Baye Fall ne Baye Fall laa déedéet Baye Fall mooy kuy jëfe ndigal mooy watina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mi toog di wax ci turam cant koo xam ne sant na ko gannaaw boo xamante ne bii kenn ku ci nekk ci ñun fa nga toog fekk na la fa ak nuyoo boo xam ne nee na bu mu tibbee ci xolam la ngir lan rafet lu jëf ju rafet yi ngeen jëf nee na kenn ku ci nekk ci yéen mu ngi leen di nuyu te di la jox sa wàccuwaay di wax ne bés bi rafet gu mu rafet te lépp ànd ak ndigal nee na bés yëpp day daan na rafet waaye nee na ren moo ci raw ndax nee na li ko waral moo di bennoo gi nga xam ne sët yi bennoo nañ ko topp ci seen ginnaaw wayjur ñoom it ñu bootu ci ginnaawam lépp luñ ci def muy ndigal tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Ndaw ak soxna Fat Ndaw ak seeni rak nee na loolu moo sedd xolam ndax nee na lépp lu ñuy taarale bés nee na bés bi taaree na ko loolu nag nee na moom tawfeexam la ndax waaye juróom boobee ngeen di fàttaliku xam ngeen ne bokkoon na ci lim gënoon a bëgg ci kaw suuf mooy lu bennle jullit ñi lu bennle taalibe yi rawatina nag ak njabootam kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu di ñaan jëf ji ngeen jëf yàlla na bokk ci jëf yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko Cheikh Ibra gërëm nee na nag mi ngi yëkkatiit ak cant ak nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Gaye mi nga xam ne ci turandoo yi la te mu wax fi kàddu yu rafet yi mu fi wax ak cërale gi ngeen ko cërale nee na loolu sedd na xolom ndax itam nee na seenu ànd ñoom moom ba ci waajuram ak àndu sëriñ bi ci dundam nee na dañ ko rafetal te matal ko te loolu itam nee na moom la ñuy doxe ba ci jëmmam ji nee na loolu nag lu mu gis la muy wax ne itam képp koo xamante ni bii teew nga fi te yàlla jëmmi wàlliwu yàlla wu màgg wu taxoon dafee teew muy Serigne Cheikh Ndaw nee na lépp loo ci def ci sa doole wala ci sa alal nee na mi ngi ñaan sunu boroom ci dooley Cheikh Ibra ak dooley jëmm ju baax ju ngeen koy defal yàlla fay leen ci te fulal leen ko muy wax ne itam ñu gaaral leen rek ki ngeen koy defal ndax nit xam ki muy defal dana tax mu gën a sawar ci li muy def liñ ci xam nag moo di jëmm la joo xam ne ju yàlla baaxal la jëmm la joo xam ne ju làq ngërëmul Cheikh Ibra la ju làq ngërëmul Serigne Touba jëmm la joo xam ne li arab di wax alxusuusiyaat te moo di ak jagle jëmm la gu sunu borom joxoon ak jagle jagle ga nag moo di jagle ga nag moo di yàlla ci boppam xam nga day wàcce ay jëmm yoo xam ne moom sunu borom ci boppam mooy duggaat ci seen biir jox leen ak jagleem ñooñee nag ñooy ñi ñuy wax wàlliyu yàlla yi te ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne sunu borom dootu leen toppati ci dara jaam buy làq ngërëm lay doon te kii ngeen koy defal daf cee bokk
bokk ci saalihiina yi nga xam ni alxuraan melal na leen Sëriñ Tuubaa boo demee ci xoqa am na ñu fa tudd alxuraan mi ngi wax ne innal muttaqiina fi jannatin wa uyunin mu ne aaxisiina ma aataahum lu mu ca teg innahum kaanu xabla saalika muhsinin kaanu xalilun min al-layli ma yasjaun ñooñu mooy ñi nga xam ni làq nañ ngërëmul yàlla ba ci kaw suuf sañ-sañu sunu boroom rek la ñuy doxe te loolu ku ne xam ne ne jëmm ji ñuy màggal ku ne xam ne ne sañ-sañu sunu boroom la doon doxe ñooñu itam ñooy ñi Sëriñ Tuubaa di wax ci xoqa kaanu xalilun wala boog mu ne kaanu isal layli arxa